أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد إخواني المسلمين والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi Imam Mouhamed Ndiaye mi ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu àq di ñaan yàlla yal na yàlla dëgëral ñu suñu ngëm yal na yàlla dafa ñu sutura yal na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ñu génn àdduna yal na yàlla yërëm leen xaral leen yoonu àjjana yal na yàlla sotti ndox mu bari mu ànd ak jàmm ñiy xëy xëy si jàmm wàcc si jàmm macha allah di ziare ñëpp di nuyu ñëpp di balu ñëpp àq waaye di nuyu yaatal maanaam YouTube yaatal xëttu yéene yi moom mi nga xamante ne macha allah di oustaz Jaxate di ci liggéey bi am solo ñu ngi koy ziara moom it macha allah di ñaan yàlla na yàlla guddal fanam yokku wéram macha allah yokku xam-xamam daraja yent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwuñu kenn ñu ñuy déglu macha allah fii ak fépp di gëj a waxtaan ak yéen tuuti rek oto ñu retourné waat incha allahu rabbi lañ daan def ñu continuer ko incha allah incha yàlla may ñi lépp luñ ci wax ñu dégg ko topp ko yàlla buñ ci gis suñu bopp daraja yent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi suñu tomb tey ñu ngi koy waxtaanee ci li nga xamante ne moom mooy wàllu sukuraat aji feebar ji jamono bu feebaree ay mbokkam ñoo ko war a jege ay mbokkam ñi mu bokkal ñoo ko war a jege wax dëgg yàlla bu dee ma nga ca hôpital ba fu mu mën a nekk ñoom ñoo ko war a jege wax dëgg yàlla toppatoo bu baax rawatina bu dee waajur la doomam moo ko war a jege ay doomam bu góor beeg bu jigéen be ci yam ñoom ñoo ko war a jege ndax daf ci am yoo xamante ne charia daf ñu wax ne lii kat nit bu tollee fii lii rek mooy li ko war moom mi nga xamante ne moo nekk ci wetam wala jamono bu mu ko seeti jee it lam fa war a waxtaanee du ay projet du sama kër gaag du sama alal jeeg samay ët déedéet la mu war a waxtaaneek moom mi nga xam ne mooy seeti aji feebar ji lu dul dalal ko ndax xamoo ndax da ngay jóg dem mu génn àdduna dalal ko muñ loo ko di ko waxloo waxu borom bi subhaanahu wa taala ak wax yonte muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax joo xamante ne bu ko déggee boo fa jógee dem loolu lay xalaat moom lay tëddee bu dee ngoon nga fa dem bu dee bëccëg la moom lay yendoo wax jooju moom nga war a waxtaaneek moom jamono boo fa demee di ko muñloo bañ ko indiloo loo xamante ne macha allah daf koy jural shirku billahi te loolu la ñuy bañ kon dafa mel na jóg nga dem seeti ji aji feebar fu mu mën a ne lan moo la war boo fa demee nuyu ko ziyaare ko nuyu ko muñ loo ko dalloo ko e waxtaanal ak moom ci ay alquran wala ay xadis waxtaan ak moom lu koy jëmloo ci yàlla léeg-léeg nga jékki-jékki sax nga ne laa ilaha illa allah ci biir waxtaan gi waaw ci biir waxtaan gi léeg-léeg booy demit baat boobu dégg indi toujours laa ilaha illa allah waaye yow mi nga xamante ne yaay doom nekk ak moom nekk ak malade bi ca hôpital ba wala ca kër ga ñu jox la ko ñu ne kii yaa koy toppatoo lu mu mën a doon gis nga mbokk yi même bu dee sage-femme yi la docteur yi macha allah ñi nga xam ne ñoom ñooy julli di tiim malade di xam malade li waroon tey jii moom mooy jamono bu ñu demee def seen consultation ni ñu jékki-jékki sax di wax laa ilaha illa allah ca kaw loolu dina dimbale malade bi jamono bi nga xamante ne wax na baat boobee di laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu ngay xel di wax saa yoo fa demee bu commencé changé nekk ci sukuraat ah léeg-léeg am ñu ko xam léeg-léeg am ñu ko dul xam waaye lu ci mën a am borom bi subhaanahu wa taala moom du yéexee benn bakkan bu mu soxla moo tax xamoo fan la xamoo ban heure la xamoo ndax da ngay jóg dem wala da ngay dem toilette yàlla rey ko sa ginnaaw jël ruwam ci ginnaaw la la war moom mooy moo tax baat boobu ndeysaan ñi seeti mala toujours dañ koy fàtte
seeti malade du dem waxi ay projet, seeti ji ku feebar mooy dalloo ko muñ loo ko, loo am loo koy jox nga jox ko, soo ko amul ñaan gee gën. te na ñuy seeti aji feebar yi mbokk yi. ay nit a ngi nii mbokkam feebar du ko faale, du ko seeti ji, ñeneen ñoo koy seeti ba moom mu koy kaas nan diw de xanaa yëgul ne damaa feebar, waaye diw de xanaa yëgul ne damaa feebar, diw de nangam, di ko fàttali. mais yow mi toog foofu buy wax loolu ne ko mu ñëw rek santal yàlla rek. waaw nga jékki-jékki ne laa ilaha illa allah. loolu la ñu soxla ci kanam aji feebar ji di nekk ci sukuraat ji wuyu ji boromam, war a wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. yow daal baat boobu lañ la digloo. ndax kat xel lépp lu mu jàpp rek, bu dee ngoon nga ko wax loolu lay tëddee, bu dee bëccëg la loolu lay yendoo di ko xalaat. kon xalaat loolu moo gën fuuf nag. waaw léeg-léeg moom mu lay indi yeneen sax, di lim ma def sama nanga nag waaye baal ko àq rek, baal ko àq rek, laa ilaha illa allah nga di ko wax, di ko wax. waaye bu ko wax dil wax laa ilaha illa allah, bu ko wax waxal laa ilaha illa allah. loolu mbokk yi dañ koy fàtte. yooyu nag ay mbokkam ñii seeti maladie yi ñoo war a wax loolu, ñiy faj maladie yi ñoo war di wax loolu, ñi nga xam ne ñoo ne ci hôpital yi. kon nag mbokk yi lii de lañu chariatul islam yi de digal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag man qaala laa ilaha illa allah fi awali kalaamihi daxala aljanna, wa man qaala laa ilaha illa allah fi axiri kalaamihi, fi awali kalaamihi aw axiri kalaamihi daxala aljanna. waaw man qaala laa ilaha illa allah fi awali kalaamihi daxala aljanna, wa man qaala laa ilaha illa allah fi axiri kalaamihi daxala aljanna. allahu akbar. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne malakul mawtu mi ngi ñëw di la jël si, balaa mu lay jël si yow sa kàddu gu mujj gu njëkk mooy laa ilaha illa allah. yeewu nga wax ko, maanaam wala nga tëdd wax ko, e mu nekkit sa mujjantelu kàddu, yeewu nga wax ko yendoog moom wax laa ilaha illa allah, malakul du ñëw ne cas jël ruugi yóbbu ko, nga deewaaleeg baat boobu ne da ngay dugg àjjana. àjjana rek nga jëm. kon ku sa kàddu njëkk ci laa ilaha illa allah, dugg nga àjjana, nga génn àdduna dugg nga àjjana, nga génn àdduna dugg nga àjjana. sa xel ku mu nekk ci ku bu mujjee sa kàddu bu dee mu kàddu gu mujj mooy laa ilaha illa allah, moom moo mujj malakul mawtu ñoo yóbbu la, dugg nga àjjana. kon moo tax ñuy bëggloo di fàttaloo nit ñi xel yi ñuy déglu di seeti malade yi, loolu moo leen fa war. waaye du yeneen, du ay projet, du ay diw mbaa du diw nangam nangam na déedéet, de ko delloo ci borom bi subhanahu wa taala. kon nag yi mooy yi nga xamante ne moom la ñu waxoon, dañ ko fàttali ñëpp, di ko fàttali suñu bopp. su génnee àdduna nag mais moo tax dañuy bëgg toujours sax bu fekkee ne ndeysaan fa mu tëdd mën na jublu penku, moo gën dellool bët yi bismillahi ala millati rasulullah, ala sunnati rasul muhammad sallallahu alayhi wasallam, daal di muur bët ya, jël kaala takk ŋaam yi, maanaam dajale bët yi takk ko, takk ñaari baaraamu loxo yi, ñaari baaraamu tànk yi, daal di jël loo xamante ne layu la, wala lu xaw loo xam ne rek layu la daanak lu am suuf, teg ko ci biir bi, la nekk ci biir bi incha allah lépp génn balaa ñu koy sang. lii mooy li nga xamante ne loolu lañ leen indiloon tey. axukum imam Hamady Ndiaye, wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.